M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci xaajub ñaareel ci jataay bii nga xam ne danu ci jéema leeral ci wolof sunu kem kàttan téereb minanul baaqil qadim fii siirati cheikh al xadim cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci arab ci dunduk sëriñ bi newoon na la ci njaalbeenu téere bi dana la andil ab muqaddima maanaam mosal la ci yaatug xelum sunu sëriñ bi radiyallahu taala anhu waaye mu ñëw jëkk laa xamal xel ci boppam mooy lan sëñ Bachiru na xel leer la gu tedd gu bokk ci sunu borom tabaraka wa taala mu ne moom nag xel jikko la ci nit ki danay dolliku ci kem barik jëfandikoom ak barik ak setteem maanaam expérience nit ki lu mu gën di jëfandikoo xelam ak lu mu gën di am expérience rek xelam di gën a dolli ko bu ko defee xel mu ñu fàggu lañu koy tudde mu ne mën naa am nag xel moomu nga xam ne jikko la léeg-léeg nga gis léeg-léeg mu yaatu lool ci lenn ci nit ñi nga gis ci koo xam ne day yaatum xel mu rëy lay amee mën naa doon sax gone waaye ci xelam mu baax aku gaaw déggam akuk ñawam ni mu xewe woon ci ibnu Zubayr Abdullahi ibnu Zubayr ci saxaaba yi la bokkoon ba ko Omar ibnul Xataab rombee boobu mooy xalifa radiyallahu anhu sayyidina Omar nee na ibnu Zubayr nekk ak moroomi goneem di fo gone yi bañ seenee Omar di ñëw ñoom ñépp ñu daw ba mu des Abdullahi moom rek moo dawul bi Seydina Omar agsee ba ci moom dal di koy téye ne ko lu tax dewoo ne say moroom Abdullahi ne ko yow amirul muminin yow buurub jullit ñi man kat nekkuma ci lu wóorut ba tax ma di la ragal balay daw yoon wi it xatul ba may topp ngir yaatal la kon lu tax ma war a daw ci maanaa xawma ko suñ Basiiru ne unzur hada al jawaab al jayyid al baligh xoolal tontu lu rafet lu jote nii nan lay jógee ci koo xam ne weesoo gul ati foofu ci kaw yoon ci gone maanaa sunu boroom tabaaraka wa taala nee na wa maa yaqiluha illa al aalimuun nee na la ayatin li qawmi yaqiluun nee na lahum qulubun yaqiluuna biha ci alquran sëñ Bachiru ne boo demee ci xadiis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Ali la doon wax ne ko yàlla bindul mbindeef mu gën a tedd fa moom xel ba tey ci xel yonent bi waxoon na Seydina Ali ne ko nit ñi buñ dee jéem a jege seen borom ci xeeti topp yàlla yi yow jegeel sa borom ci sam xel maanaam jëf yi ngay def ci jaamu yàlla na nga ko jëfe ànd ak sam xel maanaam ba tey ci xel waxoon na saxaabi bi ñu wax Abu Darda ne ko yow Abu Darda dollikul am xel boo ko defee da nga dolliku ci sa borom ak jege Abu Darda nee na ma ne ko jote naa la sama baay ak sama ndey ana ci kan wala ci lan laay mën a amem xel ci laay mën a dollikum xel yonent bi ne ko ijtanibil maxaarima wa addi faraid allahi takun aqila ne ko wattandiko yi ñu tere yi yàlla tere yépp na nga ko wattandiko tey jooxi farata yàlla yi mu ne gàll nga di ko def boo ko defee da nga doon boroomum xel
kon moytu tere yàlla yi jëfe ndigal yi day dollim xel mu am njariñ ne ko boo noppee itam jëf yu baax yépp rek nga di ca nga di nga xam ne gàlluñ la ko muy nawaafil yi loo ca mën nga di ko def jëf yu baax yépp rek mu ne ko boo ko defee da nga dolli ko ci àdduna da nga dolli ko ci àdduna am xel dolli ko ci sa borom ak jege dolli ko ci moom ak tedd Sëñ Basiiru ne wax nañu ne boroomu xel dëgg mooy ki nga xam ne day xelli ndigali yàlla yeg tere ni maanaam li yàlla diiri digle da cay nekk di ko jëfi li yàlla tere moon ko gannaaw kooku mooy boroomu xel mu ne ndax xam-xami xel yi benn mu nekk jëm lépp ci wàllu diine wala mu jëm ci wàllu àdduna mu ne kàttanu xel nag attanul mën a boole ñaar yi faw ñu lëngal ci benn bu ko defee jëm ca faw nga lëngal ci benn jëm ca mu ne boroom xel nag mooy koo xam ne day xàmmee la gën ak la ñu gën bu ko defee nag waxtu wu ne rek muy xàmmee ma am la gën ñaar bu ñu leen tegee lii gën lii moom la ñu gën boroom xel ca la gën lay jëm boo tegoon àdduna ak alaaxira nag ku ne xam ne ba gën wal aaxiratu xayrum wa abqa alaaxira moo gën te moo gën a yàgg ndax yemul fenn àdduna ku ne xam ne ni mu gàtte Sëñ Basiiru ne boroomam xel kon mooy ki nga xam ne day tànn alaaxira ci àdduna wan gannaaw àdduna jublu alaaxira mu ne lu gën a bari nag ci kem ak ñawam rek ci fexee am loolee muy wut ñi lay gën a ñi lay yewoo di ko ca safaan ba maanaam nu mu gën a yittewoo am àllaaxira gam tànn di càkkutéefam ñu lay gën a ñàkkala solo àdduna nga xam ne day mel ne ku ca amutum xel mu ne am na xadiis bu wax ne inna akthara ahlil jannati al bulhu ñi gën a bari ca waa aljanna mooy ñi gàttoonum xel Sëñ Bachiru ne ay fi umuri dunya kama fassarahu bihi al-Ghazali fi al-Ihya mu ne ña gàttoonum xel mooy ñi gën a bari ca waa aljanna ni ko xadiis boo waxee mu ne loolu nag lam ci jublu mooy ñi gàttoonum xel ci mbiri àdduna mu ne noonu nii la ko imaamul Ghazali firee ca Ihya bi Ihya Ulumuddin Sëñ Bachiru ne ki nga xam ne moo tànn lay des ca lay jeex waxtu wu ne day cawarteem yépp da koy jëme ci fexe am loole mu tànn jumtukaay yi ko koy may yépp mu boole ko la ca des nag nga xam ne moom day jeex moom da cay wane da cay doyadi doy yu ànd akuk dese akuk ñàkk yewu ci lépp lu ko koy may ci gàttal daal boroom xel mooy ki tànn àllaaxira ndax moo gën a yàgg ci àdduna ji nga xam ne lu gàtt gàtt la yitteem jëpp nag mu jëmee ko ci àllaaxira fexe koo am àdduna moom du ca am soxla mu ne kooku daal fa huwa al-aaqilu inda ulamaa al-aaxira kooku muy boroomum xel dëgg ca boroom xam-xami àllaaxira ya Sëñ Bachiru na ci loolu nag ci ngay xamee yaatug xelum sunu sëriñ kon mu ñëw ci sëriñ bi xel kon xelam mu yaatu ci loolu ngay xamee yaatu xelam ndax moom ak dëddu àddunaam ginnaaw àdduna ak alaaxira day ñaar àdduna di lu gàtt alaaxira gën te gën a yàgg ndax yemul fenn boroom xel day xam ba muy daal di tànn alaaxira lay tànn kon ci loolu ngay xamee xelum sëriñ bi mooy na mu jublu woon alaaxira dëddu àdduna doyadal àdduna lool ci ndawam ba ci magam waaye fa loolu musibay àdduna ak balaa yi yépp mën koo muñ daanaka du ko faale mu ne sunu sëriñ bi radiyallahu anhu diirub bam xàmmee ndeyjooram ak càmmooñam mosuñoo seetlu ci moom luy nuru ak njoom wala ak tooñ kenn ba ci waaye juróom wu góor ak wu jigéen mosu leen a tooñ mu ne dégg naa ñu ne moom sax ci jamono yi ndawam yooyu ku daa beru la ku daa sëgg la itam nga xam ne daanaka daawul siggi daawul jaxasoo kenn daawul jàmbat dara daawul toggoo dara itam fépp fu ko ay waajuram ay kilifaam jëmee rek mu jëm fa lépp luñ ko nekkaloo mu ne ca wéy ca loola du xàccoo kilifaam ci dara waajuram bu jigéen Sëñ Bachiru ne di maam jaaratullahi Maryam
mu ne ku baax la woon, ku fegu la woon, ku amoon diine la woon, ku bare woon a julli la woon ak i woor ak i sarxi, ku jébbaloon léppam boroomam la woon, ku taxawoon lool la ci warteefi diineem, la ca doxoon digganteem ak boroomam ak la ca dox digganteem ak sëriñ bi nga xam ne mooy imaam ja mu nekkaloon di Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu. sëñ Bachiru na soxna Jaara ku daa yar ay doomam la ci jom, mbañum rus, di leen yar ci diine, di leen yar ci laab, maanaam ñuy sell, dara luy taq ci biir ci biti du leen jege. daan leen nettali lu bari, nettali gaañu baax ña, melaw gaañu baax ña da leen ko daan nettali lu baree bari ngir ñu melawoo ko. waaye juru ne war nay bàyyi xel loolu, rawatina ndey yi ci ay doomam, ndax ndey mooy école bi jëkk, mooy daara ji. sëñ Bachiru ne sunu sëriñ bi ci ñaawam gu yéeme googu nag ak jikkoom ju mucc jooju, melawu mu nga xam ne sunu borom moo ko bindee, nga xam ne melawu mat la naka jekk, dafa daan nettali dafa daan xeerawlu nettali yooyu leen soxna Jaara daan nettali, di ko sàmm itam, di ko wattu, nga xam ne da koy téye, di ko jéem a teg boppam ca lam ca man, kem lam ca man moo koy jéem a toggoo di ko jëfe, te booba sax daanaka xàmmee gut tuut tànk la. mu ne ba am na ku ma nettali ci bokk yi, ku jege koo xam ne doy na ma, nee na moom sëriñ bi fekkee na bis soxna Jaara di waxtaan ak ñoom njabootam googu naan leen min dëbi saalixiina qiyaamul layli. fekke na ko moom soxna Jaara bis, nee na ko ku nettali koo xam ne ci bokk yi la bokk te doy na ko, bokk yu jege yi, ne teewe na bis soxna Jaara di wax ak ñoom naan leen bokkoon na ca meloo gaañu baax ña dañ daa fanaanee taxaw guddi. nee na sëñ bi mujj na ba mu déggee loolu rek fu guddi gi jotee rek, fu guddi gi duggee rek day dem ca péncum dëkk ba moom dong fanaane fa taxaw guddi gi, te booba sax duggagul daara, dalagul jàng. waaye rek ginnaaw nee na ko gaañu baax ñi daanañ ko def, mu fas yéene tàmm melaw gaañu baax ñooñu ni mu ko déggee ci way jur mu tedd woowu di soxna Jaara radiyallahu taala anha. kon defe naa xaaj bii di bu ñaaral bi mënees na ko tënk fii, jox leen daje ci xaaj bi ciy topp insha allahu taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.